jërë ngeen jëf ci ànd bi ci bépp programme boo xamante ne mi ngi am ci biir TAS info di leen di wax ngeen di wéy di abonné ci suñ seen YouTube ngir man am lépp loo nga xamante ni mi ngi fi ruuse mi ngi fi dugg tamit ci ay leeral ak it ci xibaar. xam naa tey ñi ngi ñëw rek ci lu jëm ci benn question boo xamante ni bari na ñu koy posé tamit muy message bu nga xamante ni WhatsApp mi ngi koy envoyé ñenn ñi ngir ni kat daa am yeneen ay règlement yoo xamante ni moom da cee bëgg a dugg. moo di lan données personnelles yi da jug ngir partager ko ak kee nga xamante ni kat moo di bu mag ba moo di waajuram di Facebook la bëgg a jugteel ngir partager ko ak sun données yi muy lu yéeme kon ñu xamee ko noonu te it noonu ñu leen ko envoyé doo am benn soit ci refusé maanaam ci bañ. ndax waxtu woo bañee am na beneen forme WhatsApp boo xam te dina ñëw te dootul fonk sa doxati te WhatsApp bi mu ko envoyé dani kat ku nangul de fii ak le 8 février dootoo mën a te utiliser WhatsApp loolu indi na ay jiixi jaaxa yu bari ci utilisateurs yi waaw ndax réseaux sociaux boo xamante ni yoo nga xamante ni nekk nañ ci porteb nit ñi jékki-jékki ñu indi seen règlement yu bees te di partager ay say données ak lu mel ni Facebook loolu xam nga ni kenn xamul lu mu ndaxte nit ku ne mën ngaa denc say secret xëy gis ko feneen gis ko Facebook comme nangu nga ñu échanger say données ñu partager say données ak Facebook bul xam lu la ci mën a fekk. tax na ñu bari ñi ngi dugg ci yeneen ci ay applications yoo xam te ni jamono yi gisees ngeen ko muy benn bii di Signal ndax Signal benn la ci application yi naam nag agul dayoo ba ci bi WhatsApp àgg. waaye mi ngi jéem a ñoqale di jéem a yéeg te gisees na ni moom nangu na ngir dencal nit ñi kat seeni données personnelles ba léegi kon kat kooku da di ko nga xam te ne kon moo ne gën a nekk priorité que li WhatsApp bëgg a taxawee moo tax ba ñeneen ñi yu mel noonu lan kii am na ñeneen ñu nga xamante ni ñi ngi Telegram ku ne daal yaa ngi wër bi nga xamante ni moom ngay maanaam ca ngay dem ngir kat amee fa sa jàmm. loola waral ba jamono yi application bii di Signal bariwu ñu nga xamante ni wéy nañ di ci dugg ndax lan lii ñu WhatsApp bëgg a firndeel lii ñu WhatsApp bëgg a indil mooy partager suñu données ak ay njabootam wala ay waajuram muy Facebook muy lu yéeme kon ñu xamee ko noonu loolu mooy message bi nga xamante ni nit ñi ngi koy jot kon nag loolu boo gisee nit ñi dem Signal loolu mooy li ko waral. sant nañ leen gërëm nañ leen ay précision la woon yu ndaw rek di leen wax ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube TAS info ngir am lépp loo nga xamante ni mi ngi fii génn ci njariñ ak it ci ay échange yoo nga xamante ne am na fi sant nañ leen gërëm nañ leen jërë ngeen jëf.